أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. يا ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. يا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di wax de asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi dikkaan nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen di indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne mbokk yu baree bari dañu koy faral di laaj muy secret boo xam ne bu gaaw la lool ci xaalis. secret bii nga xam ne moom la ñuy joxe nii nag wax dëgg xamuñu bu ko ci gën a gaaw na ci lool ba sax li ñu naan tabdil duñu wax ne da koy def waaye pour misaal mu gàtt ci ab gaawaayam rek moom lañ leen di wax waaye képp koo xam ne yàlla dogal na nga teewlu vidéo bi bu baax te defe ko niñ koy waxe incha allah rabbi xaw ma lan moo lay jafe waaye du wàll xéewal ñi def xaalis moom dina la yomb lool incha allah rabbi. bala ñuy gën a sori ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te sem vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko war contacter ñu ci numéro Gambie bi muy 220 238 1629 238 1629. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kattan yi muy garab yi musxam yi ñu ngi leen di wax ne garab gi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi 77 684 28 28. garab yi nag dañ leen di fàttali tuuti rek ci ay njëriñam. garab gii ñuy wax musxam dafay yokk kattan bu baax a baax dafay yokk man yu bu baax a baax dafay dundal tamit walax njaan muy garab goo xam ne képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga jël ko incha allah rabbi di nga jàpp satisfaction bu baax a baax ku siy war rek mën nga ñu contacter ci numéro muy 77 684 28 28. mbokk yi secret bi ne indil tey na nga fexe ba defe ko ni ñu koy waxee bindal min fiddatin qadaruha taqdiran nga fexe ba bindi ko 175 bind xawaatim bi ci suuf ci biir benn xaal bi la nga am ci aajo nu mu toll def ko boo noppee fexeel ba wut tuuti sungufu xaalis ak suuf tuuti sungufu or nga wut ndoxu taw ndoxu teen ndoxu géej ndoxu robinet ñeent ndox yooyu nga wut parfum bii ñuy wax kaafoor nga def ko ci di ko sangoo incha allahu rabbi mbokk yi lii képp koo xam ne yàlla dimbale ne la ba nga defe ko nii ñu koy waxee xawma lan ak lan mooy liy jafe ci yow waaye wàllu xaalis moom bu ci bokk am lii di xaalis dina la yomb lool sax bu defee nii ñu koy waxee boole kaag yii incha allahu rabbi lii di wàllu xaalis dina la yomb lool. xam naa kon nii lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen di wax boo abonné gun nga abonné te partage vidéo bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf.